soo bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné Bichri Ngabou TV tey sem bul fàtte laal cloche bi. wa waylun liman xaadahu iblisu ila ma saa fa innahu yulaasimu ma ahsa. qaala allahu tabaraka wa taala wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa qaala aydan fa man yaamal misqaala darratin xayran yara. fa tuuba liman axasa ma ataa bihi rasulu alayhi wa ala alihi wa sahbi salaamu muhtisuun wa ala allasi himmatu tartaqi ila alxayri laa ila alkadri wa dayri. wa liman lam yaxus ma ataa bihi almuntaqa alayhi wa ala alihi wa sahbi salaamu man jaada biltaqa. wa uusikum ayyuha al-ixwaan li wajhi man kafaani sabil asri wal udwaan bi an laa tufaariqu maxfira lakum abadan fa inna mufaaraqatahu tajru ilaykum alaman wa kabadan wa unhiikum an fi'li ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba fa innahu mimma yuwajjihu ila ghayrikum al-ajra wa ridaa wa sawaab. wa laa tatlubu al-karaamata bi xayri taqwa fa inna al-karaama hiya taqwa. fa inna man adbara an illahi tabaaraka wa taala ila siwaahu tarakahu ma'a nafsihi wa hawaahu wa man aqbala ila allahi tabaraka wa taala maa alwasila xaada ilay kulla ma kaana yattaqi ilayhi min aljamila. ya ayuha nnaas ubudu rabbakum ittaqillaha haysu kuntum man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. malaakaa ngi rab yàgg fi waaye kenn ku mën a def jeexit ci kaw suuf amul pour doomu aadama. doo dox mukk ñu ne la kër gee jinne joo ko fa tabax wala teen bee jinne joo ko fa gas wala garab gee jinne ji moo ko fa jëbbat. loo fi seen rek mu taxaw doomu aadama moo ko def. doomu aadama nag suñu borom wàcc ko ci kaw suuf ne ko wala tufsidu fi ardi ba'da islaahiha. defar naa suuf ba lépp jekk li tàmbalee suñu maam aadama ba ki mujj ci kaw suuf kenn ku ci nekk boo ñëwee sa jamono li ngay soxla ci kaw suuf suñu borom andi la ko fi. mu ne nag bu ngeen demee ci kaw suuf bu leen fa yàq defar naa ko ba noppi. waaye nag malaaka yi wax suñu borom ne ko ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa. mu ndax suñu borom da nga yóbbu ci kaw suuf koo xam ne bu fa demee yàq rek la fay nekkee ak pour dara. ndax am malaaka yi wax loolu ci doomu aadama xam nan doomu aadama ni mel. waaye suñu borom ma ne ko gën a xam ndax doomu aadama mooy koo xam ne lu ne attan na lu mu attanul ko dër gum dër bopp ak ñàkk gum ñàkk topp ndigal suñu borom xam na ko moo tax mooy inni a'lamu maa laa ta'lamuun xam naa lu ngeen xamul. ndax damaa defar kaw suuf def fa ay xéewal yooyu nag kenn rek moo ko ci mën a jariñoo muy doomu aadama. ma jël doomu aadama yóbbu ko waaye suñu borom bi ñu ci andee nag dafa am ñaar yu ñu wax. danañu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun. yéen doomu aadama binduma leen ci lenn lu may ngeen jaamu ma rek loolu doo nga tax ma bind leen. waaye nag dama leen wàcc ci kaw suuf suñu borom ne huwa ansaakum minal ardi wasta'marakum fiihaa. beneen mission bi ci des mooy nekk ngeen ci kaw suuf di ma jaamu waaye nag na ngeen defar kaw suuf bu leen fa yàq dara. mu wëlbati ko waxaat ne inna ja'alnaa maa 'alal ardi ziinatan lahaa. mu xamal nañu ne bu ngeen demee ci kaw suuf mbooleem la ngeen fay seen mu doon lu rafet ak ay xunq yi lépp dama koo def ngir leen nattu leen ngir xam ba xam bu ngeen demee da ngeen xam la tax ñu yóbbu leen fa. bokk yi suñu borom subhaanahu wa ta'aala ko xam doomu aadama ndax doomu aadama moo àttana rey moroomam. doomu aadama moom rek moo mën a defar kaw suuf loo seen mu defar ci kaw suuf doomu aadama ko defar waaye lu yàq itam moo ko yàq. suñu borom subhaanahu wa ta'aala xam gum xam ne doomu aadama ngir mu defar mënut a ñàkk mu boole ko ku koy sàmm. bi mu ñu indee ci kaw suuf mu boole ñeenti sàmm yoo xam ne nii ñoom la jax aw yat ne leen sàmm leen ma doomu aadama ndax bu ngeen ko sàmm dana yàq. ñeenti sàmm yooyu nag lu defaru ñoo ko defar waaye lu yàqu itam génnuñu ci. ñeenti sàmm yooyu bi ci njëkk mooy yonent yi alayhimu salaatu wa salaam. ñi nga xam ne suñu borom bi wàcc doomu aadama dafa wàcc ay yonent ne leen na ngeen xamal jaam ñi ne leen lii mooy lu baax lii mooy lu bon
lii mooy lu yàq suuf lii mooy luy def kaw suuf ngir ñu jaar ca yoon la bokk yi sàmm boobu mu yonent yi jeex na mu des ñetti sàmm yi ci des ñetti sàmm yooyu ki ci jëkk mooy ki ñuy wax pouvoir di nga xam ne moom la suñu borom jox dooley adduna ndax yonent yi mën na laa wax ne lii la yàlla bëgg lii la yàlla bañ soo ko gëmee taragal yàlla nga def lan la wax soo ko gëmul nag ngir te mënoo ñàkk génn ci nit ñi mun te ñàkk yar boo xam ne mooy tege ci sa kaw naan la jaaral fii yar boobu nag suñu borom mi ngi ko jox ñi nga xam ñoo yor doole adduna yi ñooñu nag ñoom it am lu leen war ci ñi nga xam ne ñoom leen yilif waaye mbokk yi nan xool ci jamono ji ñu toll kilifa googu nga xam ne moo jiitu nga xam ne mooy pouvoir nga xam ne mooy yor doole adduna te suñu borom jox ko doole jox ko yat ne ko sàmmal doomu aada yi ba buñ fi yàq ñun ñëpp gis nañ ne yat woowu nga xam ne moom la nguur yor te waroon cee sàmm jaam ñi lan mu def ca yow da mooy boppam la ci sàmm ndax nan xool nguuru adduna ñu ko jiite ñaari bët yi yor ñaari nit rek lañ ci xool ku dul ñaari ñii amuñ ci yow soxla ñaari ñi ci xool ki ci njëkk mooy kun gis ne buñ jaxasoog yow seen nguur dana dër kooku fa man nañu fekk la keneen ki ci des mooy koo xam ne nar nga leen andil ay jafe-jafe ba daane seen nguur kooku it foo mën a nekk daal la fekk ñaari bët yi rek la ñuy xool ku bokk ci ñaari ñi amuñ ci yow soxla su fekkee ne yaa nga ci digg àll ba mu leer na la buñ jaxasoog yow seen nguur dana dër foo mën a nekk daal la fekk waaye boo nekkoon ci àll ba itam tam leer na la fi nga jaar boo ko boccu da nga jingal seen nguur foo mën a nekk daal la fekk kon koo seen ñuy jaxasoog yow ñaar yi doog ñoo tax ñuy jaxasoog yow benn ñu bëgg laa dolli ko dër loola wala boog ñu bëgg a sàmm seen nguur bokk yi kii nga xam ne moom la suñu borom jox aw jat ne ko sàmmal doomu aadama tam ci sàmm boppam ku ne xam ne ne ruur mënut a ñàkk ruur ga foofu la tàmbali ndax képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf tam leer na kii moo lay sàmm war ngaa xam ne ay jafe-jafe tàmbali na kon nag suñ borom moom dafay commande suñ borom bu la ñëwee sa biir kër defal la fa garab gu naat garab goo xam ne nii bu féex la kër gi dëll lool meññeen mi bari lool mu la toogal ci taatu kër gi féexlu soo bëggee lekk nekkal ci meññeen bi day am lu na ca gàll mooy daan la deel suuxat garab gi soo ko suuxatee day garab ga mën naa gën a màgg meññeen ma mën naa gën a bari waaye boo seetaanee ba garab ga dee da nga ñàkk garab ga te nag suñu borom du yem ak yow ci ñàkk garab ga waaye fa garab goo ko ne fa lay saxalaat geneen garab goo xam ne safaanu nga fa nekkoon la nañ bu boobaa mbooleem lor ci jóge du la génn kon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nan xam ne ngir ñu am jàmm mun te ñàkk ñu xool li leen war ci ñin jiite mooy yar leen ci njàng mu am solo yar leen ci liggéey itam yar leen ci muñ xamal leen li yàq ñu koy moytandiku xamal leen li nga xam ne mooy jariñ ñu xabtal leen ca lool waaye képp koo xam ne ni li la war defoo ko bu boobaa nag lu ca juddu baye boo nga ñeme ko jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci jamono di soral lool nit ci nguur nan ko nangoo muñ te xam ne suñu borom bu la joxee ab gopp ne la bayal tool bi boo fi genn ñax ne nga toog di seetaan ba xaaxaam ba sax ba dagg ba sax fa na la leer na itam buy dagg bu metti du la génn kon ñu xam ne nitu adduna nitu nguur yi yar bi nga xam ne suñu borom jox na leen ko da ciy jubli ñi nga xam ne dañuy yàq te nanguwuloo déglu ndigalu suñu borom ñu jaare leen ca yoon woowu ndax yonent yi ñoom ci jaaroon kenn ku ci nekk def nga sa mission waaye taxul nit ñi jaar ci aw yoon ñi ci ëpp dañ leen daa wax naa leen in kaana haasa huwal haqq min indik fa amtir alayna hijaratan min as-samaa daana wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko su fekkee li ngay wax dëgg la na yàlla si toji dal kooku ku ne xam ne ak dëgg weesuwul lool waaye nag beneen ki nga xam ne mooy beneen sàmm bi ci des ñu di ko tudd mooy ñi nga xam ne ñoom lañu tudd kilifay diine nag buñ ko waxee ñu jiite mbooloo ci biir waaye borom xam-xam yaa ngi ci biir képp koo xam ne boo waxee dana la dégg itam yaa ngi ci biir bokk yi ki nga xam ne mooy kilifa suñ borom teg ko ci kanam mu war a teg nit ñi ci aw yoon suñ xoolee ci jamono juñ toll ñi ci ëpp bu nit ñi ci ëpp nag du ñëpp waaye nag majorité bi lay wax
buñ xoolee ñi ci ëpp lan war a nekk la nga xam ne ca lan war a taxawee des na ndax kilifa diine bu fekkee xam na lan mooy mission dafa war a jàpp ne moom suñu borom da ko fee wàcc ngir mu jëriñ nit ñi waaye suñu borom wàcc wu ngir mu jëriñoo nit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna lillahi taala aqwaman ixtasaw bi ni'am li manaafi'a dunya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñu borom am na ci jaam yi ñoo xam ne da leen tànn wàcc leen ci kaw suuf jox leen ay xéewal andiwu leen fi lenn lu ma ñuy jëriñ nit ñi ne fi képp koo xam ne kilifa diine nga jàppe na la war mooy jëriñ bi ne fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne suñu borom moo ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen roy waay bokk yi képp kuy kilifa diine war ngaa roy ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñuy lim faqir yi dañuy tàmbalee ci moom te it ku ne xam ne ne bi muy génn àdduna am na mbubbam moo xam ne da koo tayle woon ci barab munu koo jot ba muy génn àdduna mbubb maa nga foofu te moo ne day bu fekkoon ne daja alal donga day mooy ëppale alal ñëpp ndax yonent bu ma saan xeexi ba ñëw alal ju ñu fa jële lu mu bari bu ñu ko defee ñeenti xaaj benn ba moo koy jël te moom la suñu borom wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina aamanu yi ñu gëm yàlla isaa naajatumur rasul fa xadima bayna yadaykum najwaakum sadaqa su ngeen ñëwee te yonent bi ci moom am lu ngeen di wax ak moom bu leen ko nuyoo loxo neen kon ku ne xam ne bu dee alal dong kon kër kenn gënu ko ëppale te yonent bu masaan xeex ba ñëw lu alal ji bari ci kër gi ñaari fan ñetti fan boo ko ay boo ñëw ci kër gi cin du fa tàkk la ko waral mooy daa xool ko suñu borom wax ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin dama laa yebal rek ngir nga nekk fi nga doon yërmaan bokk yi kon ñun ñi nga xam ne ñeen may tudde kilifa diine képp koo xam ne xam nga mission bi la jox war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ndax kilifa diine buñ ko waxee mooy koo xam ne dangaa newoon ci tool bi ñu sas la ngay bay suñ nee seexal nan la muy tegtale mooy dañ laa dogal léegi ab tool kooku dangaa war a futteeku kaala ga nga yoroon nga takku si ndigg te xam ne dañ laa liggéeyloo waaye nag ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll loolu wute na lool waaye nag suñu borom subhanahu wa taala wax na ne ñi nga xam ne ni danoo ànd te ànd ban ànd wuñ ko ngir yàlla adduna doo nga tax ak jayante nee na al axillaahu yawma isin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin nee na ñi nga xam ne danoo ànd te ànd bi ànd leer na leen ne yàlla taxu ndax kenn ku ne koo àndal ku ne bu yàlla taxee xam nga ko bu yàlla taxul xam nga ko kenn ku ne boo wéetee ci barab daan la leer naññ na day ki nga àndal yàllaa tax mu nga ànd ak moom wala yàlla taxul nga ànd ak moom waaye boobu baa itam suñu borom subhanahu wa taala wax na ne ñooñe day bu ëllëgee ba ndajee ci sama kanam la ma leen di wax day bu ñëwee ci sama kanam di xuloo dama naan leen ñoom bu ñëwee nag xaala xaynoo rabbana ma at xayta bu ñëwee ci kaw suñu borom di xuloo kii naan ko yow yaa ma yóbbu ci li ma nekk kii naan ko yóbbu mën a ci suñu borom lam leen di wax mooy laa tax tasi moo la daja fii du ab xuloowukaay la ngeen def nga ko ba nag waxad xaddamtu ilaykum bil wa'iid ba ngeen nekkee ci adduna am na ñu leen daa wax naan leen ànd bu yàlla fa ñu mujj du neex seen borom tey loolu dégg ngeen ko tey bokk na xam ne alxuraanu karim bari na lool suñu borom li mu ci wax lépp waxu ko ngir bari wax baat bi ci nekk mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt nga xam ne baat la boo xam ne ñi gëmul yàlla sax gëm na ne am na ni baat boobu doone dëgg ni la baat yëpp doone dëgg suñu borom nee na bu ëllëgee ba ñuy ñëw taxaw ci sama kanam di xuloo dama naan leen laa tax tasi moo la daje bu leen xuloo fii waxad xaddamtu ilaykum bil wa'iid ba nga nekkee ci adduna am na ku ñëwoon daal leen wax naa leen bis benn da ngeen ci agsi te it li ma leen xamal mooy maa yubaddalu xawlu la daje wax jën leen waxoon foofu leen lu ma ci saasi fii ma nekk am te it wa maa ana bi sallaamin lil abiid man du ma tooñ kenn ndax ndaw du ñëw ci adduna ne leen lii la yàlla bëgg ànd leen àndub yàlla ñu am ñoo xam ne ña nga ànd àndub yàlla am ñoo xam ne bàyyi na ko àndub adduna nee na mënu leen a ñëw fii ma di leen yemale kon bokk yi nan xam ne kilifa diine du ak pal kilifa diine du nguur képp koo xam ne ni suñu borom jox na ab man-man war ngay seetlu di gestu bu baax a baax ñi nga xam ne nii yaa leen tànn ndax bokki taaliba yi bari na ci ñoo xam ne day sonn na lool te it rafetul ci koo xam ne dañ laa tudde kilifa diine nga war oto boo xam ne nii la muy jar ci million tey ku ko jaay ci xaalis war naa mën a yor ab dëkk nga gaare ko ci ab dëkk ay nit génne ca dëkk ba di yëkkati seen i téeméer ak seen i ñaar téeméer jox la ko nga def sa poos war sa oto bi jar nangam million dem tëdd sa kër jaaxaam bu sam xel dalee xamal ne la war wala la war defoo bokk kon nan deltuwaat ginnaaw te xam ne suñu borom subhanahu wa taala andi wuñ ci àdduna rek ngir ñu ànd boo xam ne nii du àndub yàlla
Seex Xaadim radiyallahu anhu ku ne xam na ne ñim yar lam leen yara tey ba tax buñ jógee fu ñu jóg nit ñi topp leen mooy njariñul amal nit ñi waaye kilifa diine la war a nekk bu nekkee wërta yor compte banque képp koo xam ne ni kilifa diine nga ngor mayu la rawatina l'islam nga denc ko ndax leeral la am na ci jaam ñoo xam ne day aajo woon nan lool ñu tey ginnaaw bu njëkk lan yeyoo woon ñu du leen jox léegi nag taalibe ñi ci ëpp ma yooyu leen dimbal tey am na taalibe yoo xam ne nii la tax mënuñu leen a gis ñàkk lu jox seen sëriñ dong moo tax ku mel noonu nag képp koo xam ne nii sa diggante sa borom yaa ngi koy xool war ngaa bàyyi xel ñooñu ndax Seex Xaadim radiyallaahu anhu day bi mu ñuy bàyyi fii day bàyyi wuñu ngeen ñu ànd ci bànneexu adduna ndax jafe ñii ne ci adduna di ànd boo xam ne ànduk yàlla coow li moom fii rek la yem waaye bu ëllëgee ba kenn ku nekk daje féex ak sa bàmmeel da nga xam ne suñu borom fëluwu nan ci joxe misaal bari na sax waaye ci kilifa yi ñoo xam ne ku ne xam ne ni la leen taxoon jóg mooy fas yéene jëriñ bindéef yi mooy nan ko xool ci ku mel ni Seex radiyallaahu anhu mu doon koo xam ne ñu jaxasoo woon ak moom ku ne xam ne ne la yitteem mooy lu jëriñ bindéef ci rek naan xool keneen wala ku mel ni Seex Saaliw nga xam ne moom lam jàppe woon daa jàpp ne man damaa doon ko xam damay jëriñ nit ñi wala ku mel ni Seex Muhammadul Murtala nga xam ne ñii ku leen xam nga ne lay seen yitte mooy ñoom daal ne nit ñi jariñ ci ñoom moom buñ jëriñu waaye ne nit ñi jariñ ci ñoom képp koo xam ne nag yaa ngi doon kilifa diine tey roy ñooñu ñooy say roy waar kon mbokk yi nan xam ne suñu borom day képp koo xam ne defal na la xéewal nga boo doxee ba nekkatu fa xamal la la war danga ko def mu ñi ci jox misaal ci ñi nga xam ne ñoom lay wax xaw mu sabab muy doon nit ñoo xam ne suñu borom da leen defaloon xéewal gu baree bare seen dëkk bi dafa naat lool dara manqué wu nga xam ne buñ jógee di tukki bi day jege lool nga xam ne booy tukki jëm ci dëkk sax da ngay mel ni kuy noose ndax garab yi day sedd guy féex lool ndox miy daw meññeen mi bari suñu borom ne leen garab yii ma leen jox leen mu wax ci alxuraan ne laxad kaana li sabayin fii masakinihim aayatun jannataani an yaminin wa simaal tool naar yoo xam ne fare ndeyjoor ak càmmoñ mu ne suñu borom ne leen waskuru lahu baldatun tayyiba waaye nag li ma leen gàll mooy na ngeen ma sant waaye nag mbokk yi ba nga xamee ne ñàkk sant suñu borom def nañ ko suñu borom nee na fa arsalnaa alayhim saylal xarim suñu borom nee na damaa daal di yebal mbënd moo xam ne dafa daal di agsi mboolem lu fa nekkoon ci gàncax lu fa nekkoon ci meññit lépp ñu ñàkk ko waaye nag suñu borom nee na yow ma foofu wa badalnaahum bi jannatin sawaatu yuklil xamtin wa aslin wa sayin min sidrin xalil suñu borom nee na la ma ko sensé mooy garab yi kàdd laa fa def yoo xam ne nii amul ker féexu te it amul meññit te it boo jaalee ci kër gi ay déggam ci gànn kon ñu xam ne suñu borom moo wax ne saalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom nee na du ma defal kenn xéewal nga dox ba xéewal gu jóg lu may la nga nekkoon danga ko wax waaye suñu borom moom li mu la defal saa yoo xamee ne mi ngi wàññi ko rek xama ne la la war danga ko def kon bokk kilifteef bi bu ñetteel gi mooy kooku muy kilifa yi ñoom it ku ne xam ne ni seenu sas am na lu ca booy ndax képp koo xam ne doon nga kilifa ak koo mën a doon ak koo mën a bokk ni naaw nit yi ngi lay jox at yi nga ko lekk nga koy lekk lu mu gàtt war ngaa mën a yor daara alxuraan boo xam ne yaa ngi fa jar ay gone waaye képp koo xam ne yaa ngi lekk at yi tey nanguwoo defal lislaam dara ak koo mën a doon bu ëllëgee boo yow Seex Xaadim na leen dëgg gis kon mbokk yi ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp tey tam ñu siraatal mustaqim tey def ñu doon ñoo xam ne nii dañuy jël suñu bopp lépp def ko ngir jëriñ mbindeef yi ndax dund wi nga xam ne mooy dund bi yées ci dund ni jullit mooy ko xam ne da ngay xëy ngir sa bopp rek lekk naan tëdd sa kër sa yoon ñëwut ci kenn mooy dund bi gën a yées ci ak dund waaye dund bi nga xam ne moo gën ci dund yi mooy koo xam ne saa yu jógee li muy fas yéene mooy naa jëriñ mbindeef yi kooku mooy ki nga xam ne nii mooy ki ne tudd kilifa kon mbokk yi maa ngi dénk sama bopp leen dégg ñu tege ci siraatal mustaqim te xam ne adduna kat du sax waaye adduna ab jaarukaay dong la tey kenn ku nekk sa bàmmeel loo sës ak nit ki bis bu faatu jotee kenn ku nekk tëdd ak sa bàmmeel te kenn ku ci nekk ak sa jib Seex Xaadim radiyallaahu anhu wax ne bari na ànd boo xam ne bu ëllëgee day jàppante téere ba dong moo ci mu jàll nañu suñu borom musal mbokk yi fii nga xam ne moom la ñuy yebal xutba bi di ñaan suñu borom nag mu may ñu teew ko ay déwéni te boole ñi nga xam ne ñoom lay wax naan fa basir ibaadi allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana mu ne béggalal sama jaam yi nga xam ne soo waxee yastami'una al-qawla dañuy déglu wax bu baax waaye bu ñu ko dégloo fa yattabi'una ahsana
duñ xool ne man la ñuy wax waaye dañuy xool la ci am njëriñ fas yéene ko jëriñ ñooñu suñu borom ne ulaayka hadahumullah moo ñu suñu borom jubal ulaayka hum ulul albaab ñooñu itam ñooñu am xel rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم فنصلي ونسلم على سيدنا محمد صلاة نفارق به إبليس وما والاه ونراسم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى ونعوذ بها حسن الخاتم اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي وعصب الله الحمد لله وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين